déglul ma wax la li tax ma ragal toogaayu mbedd. abonné te like vidéo bi macha allah kontaan naa si yow yal na sa jàmm yàgg. li tax ma ragal toogaayu mbedd mooy dafa yomba jëwee. waaw boo ciy tudd nit doo ko yëg sax da ngay jékki-jékki rek nit romb la nga tudd lu ñaaw ci moom. léegi-léegi nit romb la sol yére boo xam ne dafa cëkk wala daf ko xat ngay wax yàgg ñi nga toogal naan xoolal kii li mu sol robb bu xat bi wala robb bu gudd bi. wala diw romb la ngay wax ci problème am naan de moom de jëkkër ji de da koo takkal ñaareel moom de day liggéey jëkkër ji moom de nangam nga naan moom xanaa amul liggéey moom de foo ko fekk mu ngi ci yoon bi te wëndëg gi rek moom daal mbedd mi mooy këram. lu sa yoon nekk nga dugg ci lu sa yoon nekkul nga dugg ci. loolu tax ma ragal toogaayu mbedd. te xanaa xamu yàlla suñu borom dafa bañ jëw dem na banaan jëw sa moroomu nit dafa mel ne nga tim ko di ko lekk. kon fexeel ba bàyyi jëw rawatina ci jotaay yi. wax ma merci ci commentaire yi bu fekkee wax ci dugg na la.